Waaw, assalaamaaleykum, assalaamaaleykum wa Sénégal. Maa ngi leen di nuyaat bu baax a baax, di leen ziara bu baax, di am mbégte ak kontaante jàkkaarloo woon ak yéen ndax am na solo. Ndax defe naa ni démb daje nañu ak président Cheikh Niang mi nga xam ni course épique mu am méthode yu am solo yoo xamante ni jël na ko ci wàllum course. Loolu am na solo ndax defe naa ni fi réew mi toll ak wax dëgg yàlla mbas mi nga xam ne moo lëmbe suñum réew waaye nag dañu respecté rek mesure barrières yi ba tax na bi ñu ko taatanee gis nañ fa loo xamante ni am na solo ci ay matukaay yoo xam ne war na dem ci terrain bi ba tax na fépp foo xamante ni rek yor nga écrit incha allah li ci Sénégal dina ñëw ànd ak yow taataan la déglu la ndax nag am na solo. Même zoke yi incha allah dinañ leen waxtaan ak ñoom xool seen liggéey expérience bi nga xamante ni ñu ngi koy am ci wàllum fas aussi ndax dama naan zoke yi tamit bokk nañ ci fas ba tax ñoom ñooy fas sax nag ndax am na solo. Ñuy wax ni rek président Cheikh Niang liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def ak waa CNG bi amatina solo lool ba tax nit dinañ leen jege bu baax di mën a taataan ndax nag wàllum course dafa bokk ci réew ndax sénégalais yi foo mën a dem ci àddina rek xolam boo ko xaree wala mbégteem boo ko xoolee rek bokk na ci fas ak course. Course daal dafa am solo ba tax na Ibrahima Diop def nag projet boo xamante ni bu ama am solo la course Mbapat dekkal cosaan loolu dama naan dafa am solo ndax cosaan tim réew am na solo loolu macha allah ba tax na Ibrahima xam naa dina ñëw nag sa projet bu am solo bi ndax macha allah comme ni ko président defee dama naan ndaw mu bëgg def lu baax rek boo ko defee ci tënk ko ci ni nga ko war a tënkee yóbbu ko ci président dina ko def da koy appliquer rek ndax président course rek moo ko ñor ba tax na ñun biñ ko dégloo rek dañu am mbégte ci moom am kontaante te incha allah dinañ ànd ak CNG bi maanaam lépp muy xibaar bu wértareer rek dinañ leen ko génneen taataanal leen ko ndax nag kenn ku ci nekk boo restee sa kër aussi di nga seetaan course bi ni nga ko bëggee macha allah dina am solo bu baax a baax a baax. Ah am na solo ndax li ci Sénégal du bàyyi dara dama naan li ci Sénégal du bàyyi dara parce que li ci Sénégal dama naan bépp métier boo xamante ni ñit a ngi ci rek am tekkoo dinañ ñëw fexe waxtaan ak yow fisal ko taataan tamit say xam-xam daal di koy tasaare ci réew mi bitim réew ndax li ci Sénégal dafa jéggi frontière àddina bi yëpp a koy seetaan may wax ni ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm waaw surtout nag képp koo xamante ni sportif la rek képp koo xamante ni sportif la rek li ci Sénégal dina la seet si ndax loolu itam am na solo. Ñuy wax président Cheikh Niang li nga xamante ni jël nga ko muy ay méthode ak mesure barrières yi nga xam ne bëgg nga ko teg ci fésal course képp koo xamante ni yaa ngi koy dund sa xol boo toogee sa biir kër incha allah di nga am xibaar yu wértareer kon ñu ngi am mbégte ak kontaante di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ni bientôt rek incha allah ak course bi duñu bàyyi dara ci Ira TV ndax Ira TV macha allah li ma naan Ira TV amatul frontière ndax maa ngi wax nag waa diaspora di leen nuyu di nuyu samay soppee di nuyu samay xarit di nuyu samay am di jàmm di sant samay waajur aussi ndax am na solo ndax ñaanu waajur dafa am solo ba tax na comme ni nga ko waxee woon rek ñitu daara yi sax dinañ leen seeti ndax nag daara yi tamit ci lañu bokk parce que alquran gi am na solo ak bépp plan boo xamante ni ñit a ngi ci rek incha allah dinañ fa dem seeti la waxtaan ak yow taataan sa xam-xam jàllale ko ci bitim réew ak fii nga xamante ni ci Sénégal la ndax li ci Sénégal dafa jéggin réew kontaan nañu bu baax a baax.